dalee na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo mboolem yéenekaay ñu xëyandoo xëy ci coupe du monde bi nga xam ne mooy xew ci diwaanu Qatar ak match bi nga xam ne moo doon dox diggante Qatar ak Sénégal niki démb Sénégal daal di koy gagné ñetti bal ci benn journal bi ñu xëy fekk fa Aliou Cissé moom nag daat nay wax ne gagné nañu Qatar waaye nag li nga xam ne moo des ci mbir mi bari na loola yéenekaay gi di Stades ak Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Qatar mi nga xam ne moo organisé coupe du monde bi Qatar moom génn nañ ko ci xew yi maanaam éliminé nañu ko ndax Sénégal moo ko dóora ñetti bal ci benn yéenekaay gi de Le Quotidien ñu xëy fekk fa entraîneur bu Sénégal nee na match bi war a dox diggante Sénégal ak Équateur bu ko Sénégal bëggee gagné il faut concentration boo xam ne bu mat sëkk lay doona waaye ginnaaw concentration bi il faut détermination boo xam ne bu mucc ayib lay doona ngir Sénégal mën a gagné Équateur yéenekaay gi di 24 heures ñu xëy fekk fa Youssouf Sabaly daat nay wax ne match bi war a dox diggante Sénégal ak Équateur maanaam il faut que ñu garder confiance bi il faut ñu am confiance ne ñoo man ñi nga xam ne ñuy waa Équateur daat leen di football lu rëy daat leen di mën a gagné yéenekaay gi di Les Échos moom nee na Edouard Mendy góolub Sénégal bi démb def na match bu rëy Boulaye Dia démb moo nekk homme du match Elimane Ndiaye deuxième mi-temps la dugg daal di góondi gaay yi ci terrain bi furuj faraj ñeent joueur daal di passe Bamba Dieng dugal yéenekaay gi di L'As nee na Sénégal Équateur talaata ji nga xam ne moom la ñu dëgmal la yéenekaay gi di Libération nee na Sénégal ma ngi waajal final digganteem ak Équateur ndax loolee final la Sénégal il faut que mu gagné waxi Aliou Cissé la yéenekaay gi ñu xëy fekk fa waxi Kalidou Koulibaly nee na Sénégal wërta gàccal aw askanam dañoo war nag jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñuy waa Équateur daat leen di gagné yéenekaay gi di bés bi Cheikhou Kouyaté moom nag daat nay wax ne match bi war a dox diggante Sénégal ak Équateur loolee sorié wut ak guerre Krépin Diatta nee na liggéey bi leen Aliou Cissé santoon def nañu ko ba mu mat sëkk yéenekaay gi di Les Échos bàyyi mbir moomee wax ci trafic passeport diplomatique yi ngeen doon dégg diggante palais présidentiel ak ministère bi ñu dénk mbirum affaires étrangères am na ñaari gendarme yoo xam ne tudd nañu leen si atte nañu leen tëj nañu leen lu toll ci benn weeru kaso gendarme yi nag kenn ki Mamadou Lamine Ba la tudd kenn ki Assane Dione la tudd waaye tamit seeni complice di Limamou Seck ak Badara Samb ñoom tam tëj nañu leen kenn ku nekk benn weeru kaso yéenekaay gi di 24 heures xëy duñu xibaar nañu Cheikh Omar Anne ministre bi nga xam ne moom lañ dénk njàng mu digg doomu mi keroog bi mu demee ci assemblée nationale dafa wax ne Abbas Fall député Pastef moom nag dafa créer ab école waaye nag bi ñu ko audité gis nañ ne daal épinglé nañu ko ci yorin woo xam ne yorin wu baaxul la loole nag merloo na Abbas Fall loola ndax député Pastef bi dafa jàpp ne Cheikh Omar Anne li mu wax du dëgg tax na moom Abbas Fall bind na lettre jébal na ko président assemblée nationale nee na ko Cheikh Omar Anne na jéggalu assemblée nationale gi ma tuumaale lu dëgg waaye tamit na andi preuve yi lu may loolee dinaa ko daal di porte plainte yéen kay gi de L'As moom nee na Abbas Fall député Pastef coalition Yewwi Askan Wi porte na plainte Cheikh Omar Anne ndax moom Abbas Fall dafa jàpp ne Cheikh Omar Anne li mu wax ay kàcc la maanaam du dëgg ay fen la yéen kay gi de L'As xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum ñetteelu candidature bi nga xam ne ñenn ñi njort nañ ne Macky Sall moom la bëgg a def Aminata Touré ma ngi jéebaane Macky Sall ca bitim réew internationalisé troisième mandat bi la Aminata Touré def ndax gisante na ak ki nga xam ne mooy secrétaire général des Nations Unies yéen kay gi de L'As nee na université Aliou Diop ba sa Bambey dañoo fekk benn étudiante ci chambre am mu ñàkk bakkanam yéen kay gi de La Réveil Quotidien nee na coowul ñaari gendarme yi nga xam ne jamono ji moom la ñuy waxtaane ci réew mi gouvernement bu Sénégal ba léegi kenn déggu leen ci waaye nag li nga xam ne moo garaaw ci mbir mi gendarme bii di Fulbert Sambou dañoo wax ne mënuñu ko autopsie loole nag méngoowul ak li am yéen kay gi de Source nee na jege ñaali gendarme bii di Fulbert Sambou ñoom nag tey ji dinañu amal ab réunion lu jëm ci lànk gi ñu lànk autopsie loolee moo tax tey ñu bëgg amal ab réunion yéen kay gi de sunu lamb nee na ci lamb ji liñ ci gis léegi mooy grand contre petit maanaam VIP yi ñoo ngi jël xale yi ndax Modou Lo jël na Ama Baldé Balla Gaye numéro 2 jël Boy Niang ñu ne déetuwaay Gris Bordeaux jël Ama Baldé ci journal bi nee na dafa ameel bor ñi nga xam ne ñooy waa Pikine te nag combat bi nga xam ne moo war a dox digganteem ak Gris Bordeaux dana sa wane lu leer ndax nee na moo mën Gris Bordeaux